Test micro test micro 1 test micro 1 c'est bon test micro maaleykum salaam. na nga def. waaw ça va alhamdulilah. grand yow yaa expert en couple. waaw man la wa. xame naa la tey. ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va man de dama laa soxla woon. danga ma soxla. waaw. waaw Baye As balaa ñuy wax dara mayoo ma nuyoo parce que nga fekk juste ma émission. Baye As maa ngi lay nuyu baax di la siyaare di nuyu baax a baax téléspectateur pro Baye As yi ñii seetaan di safoo pro Baye As sa xarit grand père As mënuñu dem ci nuyu wuñu waa groupe WhatsApp bi 1 ba 6 seen liggéey am na solo groupe 6 madame Tabara elle est pertinente Baye Salou Diagne suñu xarit tabarakallah Baye Talla maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp groupe 5 bu ñu limee Serigne Fallou borom di si xaar wax nañu ñëpp daanaka Maretu ma petite sœur Oumy Sarr Oumy madame Sarr maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye Baye As foog ñu dugg biir Maroc madame Camara suñu xarit la suñu lépp la As Thiat Fall Mami Fall depuis Maroc waaye Arabie Saoudite soxna Ndeye Fall ñu ngi koy nuyu baax suñu xarit la soxna Ndeye Ngone waaye soxna Ndeye Marie Sène suñu xarit ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare foofu ci Arabie Saoudite Baye As xam nga nu ñuy def ma recevoir sama gan bi ñu waxtaan après ma xool la nga ma andil waaye As waa Facebook groupe Facebook Femme Chic suñu xarit lañu waa T de Dakar suñu xarit lañu waaye touche pas à ma sœur suma grand frère Ismaïla Kambior ko ñu ngi koy nuyu di ko ziare di ko wax ne ko tu fais un boulot extraordinaire leen rek moo tax a jóg defar sëy yi benn sëy neexul muy mën a di kenn ku mënti doon nul n'est parfait waaye defar sëy yi moo ñu tax a jóg As ma recevoir gan bi ñu wax ñu xooloo ñu andil Daba Rokhaya day may sa limaamu. waaw soxna si sëñ bi. waaw man de dama laa soxla woon. waaw nan la woon dama am problème ci sama sëy. Baye As xam nga nu ñuy def dañ koy déglu mu jox ma histoire bi mu nekk suñu 26e épisode expert en couple dama koy seetaan yéen ngeen seetaan ko ma joxe sama point de vue yéen ngeen joxe seen point de vue à travers vos commentaires expert en couple pro Baye As grand-père. waaw. ok ay lan maa jaaxal lu ma gisee ba tey biiru wasinu toog ci mardi rek yow amoo gàcce de maa choqué man am waa Patra ñun ëmb teel na dañuy savourer sunu mariage sax. moo dégg lool savourer men yow moo gàcce yow war nga taxaw fi naan savourer sama mariage yow tëddoo mbaxaloo woote woo laa ba dama ngay savourer sa mariage moo dëkk bi toj na man maa bëgg nit ko am jom kii est-ce que ëmbul sax yàq ko moo tamit ko sër sama moo tamit nag yaa ngi chaud yaa ngi mel ni tamit nag yow benn instant lu xew doom day ah waaru waaye yow foo jóge yow mi laa war a laaj foo jóge man sa renversé moom ma tiital di ak tamit ni nga mel te dangaa sañ si yaa ngi mel ni ut ëpp na waaw Pape Ndiaga bëggoon naa ñu waxtaan ci kër gi de. ci lan kër gi metti na trop ci man Patra ak Nabou sonal nañ ma lool loo xalaat dañ ma koy wax loo xalaat dañ ma koy def man sonn naa waxal ak ñoom. baax na dinaa waxtaan ak ñoom mais tam aussi nga comprendre leen xam ne xel xale mu nekk ci ñoom dinaa waxtaan ak ñoom. xelu xale Nabou ku ko ne jëkkër a ngi mën na la doom a ngi nii Patra waxi noo kon waruñu ma sonal ndaxte ëllëg si bi dañuy dem sëyi ji te ku leen doon def nii du leen neex. waaw loolu moom dëgg la na soxal seet dinaa waxtaan ak ñoom. waaw parce que mënu leen bokk benn kër gi pare di xiiru ñoom dinaa waxtaan ak ñoom. amul problème
suba da ngay liggéey. waaw ma liggéey ma yéen tardé rek ngay def. sa kurkur bi nga def looy def nii. sama wéy laay limite mel ni lii ma mu damm fii kon sa bopp bi mu jëng ko defar. defar naa ko ñii de rafet na ñii de gën nu mu meloon. sa renversé yooyu nga ñu jàmm mosuma leen a yow tamit sa renversé yooyu kenn xamul lu dul njuróo ci kër gi. ma leen daal waaye man sama ana jara gisuma ko ma fu mu jaar njaga dama ci doon xalaat xew ñu wutal ko jabar. mujjee duñ ko takka jabar nga naa mujjee waa ki nit la. utal jabar pour lan ah yow de man waaru naa ci yow jabaram ji jabar la yow maram mi bëgg nga comme jabar njaga. yow yaa dewaat ci loolu jabar njaga dinaa ko may jabar sama xarit bi laa koy may bu ndaw pël bu rafet xam nga ko la ko saw xam nga ko. njaga de parewul pour takk xawma luñ ko def waaye takk waajagu ko jamono ji toogal foofu waaye dëgg la de maram rek non suñu jéeg ëpp na ak ñemi sëriñ maa ci xam dara la muy sëriñ tu rek. waxuma la lool de jour bañ ko takkee mu sëy si guddi ga ak sëram yooyu romb ma ak yeeli ñeeri ma ne kii dañ koo sóol lista xaar ko fàdd ka def nañ ko lu ne kii daa pasare boppam ba sonn soogay ut jëkkër kooba baraajo moo nekk nii neex tamit de xam naa ne su amul gàllaaj bu ne kon saf la na maa la wax lii saf la kay yéen su ma la ko waxee sa war nga kàggam lu xew sama tànk tubéy duma bañ mu dagg ci pël bu rafet dinaa ko indi fi may ko njaga njaga dina takk jabar ci nii bàcc naa baax na nii la ñuy faatoo fa yàlla man wóoruma lu dul jantal moom fenn waaye baax na waaye man sama sang bi daal doy na ma ñoo ngi toog maa dem kër Anta bu ndaw te ñëw. ok ay leen dem dikk rek ci jeeg yaa ngi defati sama nekk ma waruma pardon. ma ne yaa ngi defati sama nekk jeeg boo xam du toog yow nabu ku yabaate nga. gis nga nabu yow li ma la may mu ngi bëgg a ëpp. yow Marème doo am respect ñun lu ñu ndaw say njëkkee lañ dañ ñu war a respecté da ngeen maa respecté ba ma leen di respecté. bu la respecté wul rek doo ñu respecté xalaatuma ko. yow bu dee respecté ma yaa ñu war a respecté ñu sa rakku jëkkër lañu ba ci lan. ba ci lan waa baax na def lu la neex wax lu la neex moo tax li lay door a nga ñëw ay la loolu maa ko xam ak jàmm. maa ko xam ak jàmm waaye kuli ajjee ko sut. laaj ko seen sa jàmme. lu tax ñu ko koy laaj laaj leen ko ko. laaj ndax yaa jigéen ma jaasi góor du jaasi. comprendre leen dara dekete. sa ñaan yi waxal ak ñoom. sonal nañ ma torop ci kër gi. luñ la munti wax nga gérer ko nga ñii mag ñoo bokk ndey ak baay te am nañ ci droit man am naa droit takk ba ñeenti jabar waay ndaw sàmm am nga droit takk ñeenti jabar te sa benn bi tëddeegoo ko ba tey yow dangaa yomb moo leen suturaal ne patak moom lu ne dégg naa fa ci kër gi ndax yow moom su ma noppee dangaa war a noppi yow biir nga yàq ko di te man dongu maa ko yëg keneen yëgaatu su ma meloon ni yow ndax weer waaye tey mel naa ni yow na leen leer ne kër gi tey boo takkee boo takku dee du ma fi fanaan baadoo lay doo góor duul maa ngi faju dafa doy fi naa rien à me dire Imani kekalu sarongo nyituru sa xol bi bubu sa àdduna bi direku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu l'aspect wow.
laay dund je n'en peux plus mënatuma ko dund. ok je te comprends dégg naa baax li parce que 1 an ngay dund lii dafa metti du ma la wax ni la muñal parce que nit boo koy wax muñal day fekk nga nekk ci place am moom Baye Ass li moo nekkoon 26e épisode expert en couple 50% des ménages au Sénégal problème yi fi am léeg-léeg nga am borom kër dool loxoom jotu ginnaawam nga muñ ko waaye léeg-léeg nga am borom kër mu judd nekkul góor bu fekkee daf ko judduwaale pour mu faj ko day métti du ko mën faj waaye fekkee daf ko dab mën na ko faj donc bu fekkee ne da nga am jabar ju mel ji ni mel mu lay muñal di la sëyal conditions yi taxaw moom mu taxaw pour nekkal da nga koy suturaal li may wax naan jëkkër ak jabar dañu war a far jëkkër ak jabar dañu war a far sa jabar waroo ko gënale say rak ndax say rak yi na bokk ndey ak baay waaye say rak waroo ko gënale sa jabar ndax sa jabar moo la jural sa ay doom donc foofu partage équitable lay nekk il faut à ce que njëkk yi xam seen bopp ko côté jëkkër ji la côté rakku jëkkër yi parfois nit bu la suturaal da nga suturaal sa bopp li tax mu poussé li ko poussé à ce que mu weer ko ci bi mu yàqee ëmb bi parce que moom moo ko suturaalul moom moo ko suniru jigéen nag bu sësee day révolté wu benn sëy neexul As lii ñu wane nii jaru woon sax commentaire série bi résumé na lépp épisode bi bokk résumé na lépp léegi xam nuy def As damay bàyyi téléspectateurs yi joxe seen point de vue à travers leurs commentaires ñu gis parce que cas yi dafa fréquent trop à nos jours gis naa ki nga xam ne ba mu amee jëkkër da ko ñaan 2 mois pour faju mooy ko 2 mois wérul mu dem yoonam parce que ni mën na muñ lekk mën na muñ naan waaye am na li nga xam ne ni le besoin désir sexuel am na ñi nga xam mënuñu ko muñ donc nañu yërëm jigéen ñi te xam ni bon loolu moo fi nekk donc soxlu woon sax commentaire bu yàgg beeg yooyu damay bàyyi téléspectateur ngeen joxe seen point de vue As loolu lañ andoon 26e épisode expert en couple désormais Baye As chaque expert en couple day am leçon du jour désormais madame Guèye mi ngi sama jabar mi ngi chaque expert en couple dañuy joxe leçon du jour pour wane gars yi wan nit ñi nan ngay teral sa borom kër wan comportement wu góor ak jigéen sa néegu sëy chaque jour chaque fin épisode daal leen wan benn image may leen mu nekk leçon du jour expert en couple loolu lañ andi woon Baye As grand-père expert en couple